Rijal TV, Rijal TV, Rijal TV. Abonnez-vous sur Rijal TV. Rijal TV, seen bi tasaare ak di yaatal lu baax. sallallahu alayhi wa sallam doon lay jébbal sunu bopp Xaadimu Rasuul di ko jaare nag sunu bunt bu tedd boobu di Serigne Mor Seck Rijal di wax ne ñi ngi nuyu mbooleem ko fi teew di la ziyaare bu baax a baax ci bis bi di sant yàlla sunu borom bi mu nu mayee nu fekkete tal di ñaanal it Serigne Mountakha Mbacké Xaadimu Rasuul mu yàgg sunu kanam lool te saa yu geesoo na gisuñu ginnaawam di ñaanal lépp sunu sëriñ Amdi Moustapha Xelkom mu yàgg sunu kanam te wér te bu geesoo gisuñu ci ginnaawam di dolli ay ñaanit nag sunu bunt boobu di Cheikh Abo Rijalullah ay ñaan bu baax a baax sunu borom dolli ko ay leer dolli ko ay tawfiix ca barsaq al muhammadiya te taasuñ ci barkeem di santaat it ki nga xam ne dañ koo dugal ci bisub waajuram muy Serigne Cheikh Fenta Mourid Saare boobu yàlla yàlla dolli nu ko ay leer bu baax a baax a baax te taas ñu ci barkeem barke borom Tuubaa di jiitalit ci nuyoo bi sunu waajur wi ci kër gi di xalifa Serigne Rijal mën nañ ne di soxna Kana Seck ak njabootu Serigne Rijal gépp di ca tegit soxna Xadi Seck Rijal soxna Bintu Seck Rijal di nuyu it sunu xalifa maam Rijal bi fi ne di Serigne Rijal Seck Gëm Bamba di ko ñaanal bu baax a baax sunu borom delloo si ko ci sagoom nu ànd ak moom liggéeyu maamam bi ban àggale ko fan ko war a yóbbu di wax ne daal bis bi nun waa kër Serigne Cheikh Fental dañ cee taxawee ñaari tànk ndax day bisul maam Rijal di bisul Serigne Cheikh Fental Mourid Sadikh kon képp koo xam ne am na foo jóge te kenn ci ñaar yi rek tax laa jóge ñëw fii sëriñ wax na ne ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay ñaanal lépp loo xam ne lu baax la yàlla bu mu ca kenn ëppale mu mel ni guddi na lool waaye li day baax boo xam ne faaw na di ci baaxental di ci barkeelu ndax sëriñ bi daf ko daan def ànd ko ñun foofu mu yemoon it fa lañ bëgg a sofe jàll ndax liggéey bi ku baax la moo ko sampoon dañ koy suuxat rek waaye fasuñ ko yéene def leneen mu mel ni bis bi kilifa yi nga xam ne teew nañ ci ñi ngi jiital njàngum alxuraan mi ndax it ñi fi nekkoon yendu fi doon fi jàng alxuraanul karim jàng nañ fi ñaar fukki kaamil ak juróom-ñett di arafi Touba yemoo bis bii di ñaar fukki ak juróom-ñett ci weeru janvier kon loolu it mel na ni baatin dugg na ci yàlla fayal ñu ko doon jàng te yàgg koo man te tuyaa ba jàng leer ga yëpp ñu jox ko Serigne Cheikh Fenta Mourid Saare ak waajuram ba Serigne Rijal Seck ak seen njaboot gépp barke borom Tuubaa di wax ne Serigne Saliou jiite teew na fi moom it ak wax dëgg yàlla njabootam gépp Serigne Massaer Sylla mi nga xam ne moom lañ tegoon njàng mi ci ay loxoom yabal na fi njabootam gépp Serigne Modou Sylla ca la bokk ba tay ba bépp ak seenu njaboot ñoom it Serigne Moustapha Sylla xabsu ak njabootam teew nañ fi Serigne Cheikh Mbacke Touré càqami teew na fi Serigne Cheikh Oumy Sall nawle teew na fi Serigne Cheikh Abdou Dieng Njompi ak i rakkam yëpp teew nañ fi Serigne Cheikh Dieng nawle moom it teew na fi Serigne Cheikh Touré Serigne Cheikh Taïba Zill bu Taïba Xay teew na fi Serigne Ibrahima Sylla bu Tabla Taïba Xay moom it teew na fi Serigne Abdou Samad Sylla moom Serigne Basirou Sylla xabsu moom it teew na fi Serigne Amadou Sylla kër Ahmadou Sylla moom it teew na fi mu mel ni nag ci biir liggéey bi dafa tàmbalee ci Serigne Mountakha tëjëwaat ci Serigne Mountakha ndax Serigne Mamor Mbacké moom Serigne Abdou Latif moo fi njëkk ci ndigalul waajuram ndigalul Serigne Mountakha
kon wax na ni kooku moo ubbi liggéey bi ñuy ñaan fii Serigne Abdoul Latif Serigne Cheikh Lappe moo ñëwaat fii ñaanal boppam it tëj liggéey bi Serigne Abdoul Latif ngi nii toog kon wax na ne liggéey bi yëpp ci borom Touba la tàmbalee ci borom Touba la tëjoo. mu mel ni ci bis bi ñi fiy teewit Serigne Mamor Mbacke ibnu Serigne Cheikh Abdoul Latif Serigne Modou Mbacke moom maam Serigne Mbacke Musulaaj Serigne Saliou jiite moom Serigne Saliou Mbacke ak njabootam gépp Serigne Cheikhouna Diop ibnu Serigne Cheikh Modou Diop Massamba moom it teew na fi Serigne Modou Fall ibnu Serigne Cheikhouna Fall Serigne Jiin Mbeela Seck ak waa kër maam Mbacke Seck yëpp ak waa kër maam Moussa Seck teew nañ fi Serigne Moustapha Fall Cheikh Takk Der teew na fi moom it Serigne Abo Mbacke moom Serigne Sidi Mokhtar Mbacke moom it teew na fi waa kër maam Bass Seck moom it teew nañ fi ci njiitu soxna Ami Seck ak waa kër maam Ablaye Dieng moom it ci njiitu Serigne Mor Sylla ak soxna Binta Dieng Serigne Modou Mbacke moom it teew na fi ànd ak Serigne Djili Mbacke Lappé Serigne Cheikh Ndigal Fall ibnu Serigne Moustapha Fall Kala Serigne Moustapha Fall Fati Kala moom it teew na fi ñu gën koo xamante yi Ndigal Kala Fall mu mel ni ba tey Serigne Cheikh Dieng Njompi teew na fi Serigne Khadim Mbacke ibnu Serigne Moustapha ibnu Serigne Sidil Mokhtar moom it teew na fi Serigne Hassan Silla moom Serigne Mirina Silla moom it teew na fi ànd ak Serigne Bay Silla Serigne Abdoul Ahad Mbacke mii toog ci baas bi ci wetu Serigne bi moom it gis ngeen ko koon daanaka présenté na boppam kon mel na ni daal bis bi liñ ci bëggoon suñu borom defal na ko ci. mu mel ni kon kàddu gi suñ ko ubbee dañuy jox suñu jëwriñu kër muy Baye Serigne Niang mi nga xam ne moom la Serigne bi waxal mu waxal nun donga yi te lam nu wax nu gëm ko ndax xam na ne Serigne bi la koy wax lam nuy wax du ko yokk du ko wàññi te moo ñu cay jiitu moo ñu cay man fop mag ñi nga xam ne nu nga ànd ak moom ñu ngi leen di ñaanal barki Serigne Rijaal seenu taxawaay gën a yàgg sunu kanam lool te buñ geesoo gisuñ seen ginnaaw kattan gi bari lool ak man gi ak xol bu nangu liggéey Serigne bi kon Baye Serigne day mel ni kàddu gi yow la ñu tàmbalee nga ubbil ñu liggéey bi Serigne bi daal wax na ne sant na képp koo xam ne teew fi ak noo fi teewe nag ndax fii sori na lool yow mi naqari na lool waaye Serigne bi jaral nañu ko bu baax a baax joxul Baye Serigne kon mu tàmbali liggéey bi. auzu billaahi mina seytaani rajiim laa hawla wala quwwata illaa billaahi asim yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi waa kër Cheikh Ridial rawatina ak waa kër Cheikh Sant Fental maa ngi leen nuyu di leen sant di leen gërëm te ñaan sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér sëñ Moustapha mi toog itam yàlla na fi yàgg te wér yàgg jël ndigal jottali na ko na an liggéey ko te ñëpp teewee ko léegi nag wax bi yëpp man ci taalibe rek la jëm taalibe itam li ma wax ci ñoom mooy soññe rek waaw góor moom lu mu góorgóorlu nga soññ ko léegi soññi leen rek laay def waaye yéen xam naa ne wàccu leen ci waaru yi waaye nag il faut ma soññi leen dama bëgg nu xam ne amuñu lu may suñ Cheikh mi toog suñ Cheikh a ngi toog ndax suñ Moustapha mii mooy suñ Cheikh amut fenn lu wax mi ngi koy dégg te noo ngi fee wax ju xam ne teew na noo ngi fee wax ju xam ne di jën na ko ba mu fi dund te mbooloo mi yéen ñëpp yéen ñi toog ku ci ne sëñ Cheikh ju jën na loo xam ne gis nga ko ci jataay bii gis nga ko ci kër gi itam kon nag waxal na ne yàlla bu ngeen ma gaaw a xam waaye bu dirsiwaat ne jamono xam ne fi mu ne noonu ko soog a xam ndax lu nu am rek mooma kon nag bëgg naa ñun ñëpp ku yaakaar sëriñ Cheikh Fental nga fetliwaat sa laxasaay te xam ne day suñu Moustapha fii mu nekk doxe na gone de loolu laa bëgg ngeen xam ko de doxe na gone xoole na gone ku bëgg a ànd ak moom itam da ngay am pëseef fu mu yëkkati tànkam nga jëm ko faa teg ndax li fi suñ bi bàyyi woon bëgg naa yeggale lépp
te noo ngi ñaan yàlla ak Serigne Touba mu yeggale ko ba sos yëfi boppam kon nag ñun ñu xaay noo topp ci moom bu nu geesu dara fu nu geesu daal nanu gis ndax moom fu mu ne mi ngi ci ndigal lu ko waaye joxe te man maa waat ci jëm Cheikh Ridial def na ko ci yoon wi kon nag nan góorgóorlu la takku te diglu ndigal te kat jëfunu dara jëfunu ko góorgóorlu leen bu ñu waxee nga naan suñ ba wax na dina yegg bu ñëpp ne leen yow du yegg suñ bi bu wootee ni leen gis bu laajee ni ngeen joxe loolu mooy wax bi te ku ne am nga loo joxe ku ci ne suñ bi jox na la wërsëg wu xam ne mën nga caa làmb di joxe waaye ku téye li nga yor walaay da nga toog ba da nga loolee ko doo ko am joxal leen suñ bi mu di yokk ku téye suñ bi rek suñ bi téye boppam suñ Cheikh daa wax ne aw taalibe bu aw taatam laxee daa nungu te joxe ca lam yor jàmbaar ngi nag loolu kon nag nan góorgóorlu topp ci ginnaaw Moustapha mi ku topp ci moom day da nga am la la neex ku waroon moom nag mu bàyyi te moom fi mu nekk kenn mënu koo dëpp góorgóorlu leen ci ndigalul kër sëriñ bi góorgóorlu leen ci kër suñ Cheikh Fental gii nan ko yóbbu fu nu ko bëgg a yóbbu te mën nañ ko faa yóbbu ndax lu nu song dañ ko daan xajuñu ci dara loolu rek laa bëgg na wax góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp laa gërëm na sant naa ñëpp wax naa leen itam leen li ma mën a waat lépp lu mu xaay wax naa leen ko bu ko suñu waxtaan te bu ko dëkkee du ko naqari lu xaay wax naa leen ko te bu ngeen geesoo gis ma seen ginnaaw ba si diira may mën a yëkkati tànk ci loolu la nekk sant naa bu baax a baax gërëm naa leen yëpp góor jigéen mag ndaw ñëpp dañ leen soññee waaye yéen ñëpp jàmbaar ngeen wasalaam jërëjëf Ndiaye Serigne sant nañ bu baax a baax kàddu yi leer na nañ mu mel ni kon programme bi comme jëwriñ ji moom ubbi na ba noppi dañuy jox Pape Sène bi nga xam ne moo yore wàllu culture bi wàllu soññeew diine bi wàllu lislaam bi ci sunu biir daayira fédération yi yore mu soññe moom fàttali ñu bis bi li ko waral ak li ko wund ba ñëw daje fii ndax it guddi gënewul moroom de lu dul la ca xew kon sëñ Pape Sène dañuy sàkku nga jege si yow it leeralal ñu dara ci ñaar ñi nga xam ne ñoo seq guddi gii tey di suñu maam Ridial ak sunu nijaay Serigne Cheikh Fental Mouride Saare bu tedd ba kon sëñ Pape bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi fi teew mbokki taaliba yi ñoo ma leen di nuyu nuyoo jullit ak mbokkum jullitam nuyoo taalibe ak mbokkum taalibeem di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi ak sahibul fadila Cheikh Mahamadul Muntaqa di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu yàggal ko fi lool te wéral ko ba yéeneen ci liggéeyal maam Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul mu liggéey ko nu mu ko soobee te ànd ko mboolem njabootu Serigne Touba di ñaanal sunu jëwriñ ji toog Serigne Moustapha Seck Ridial ibnu Serigne Cheikh Fental Mouride Saare sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba yéene ji mu am ci liggéeyal waajuram ci kër Serigne Touba mu liggéey ko nu mu ko soobee te ànd ko mboolem njaboot gi ak taalibe yi di siyaare mboolem ku fi teew di góor di jigéen di mag di ndaw te bis bi tak yëkkati la ni ko jëwriñ ji sàkkoo bis bi di le 28 janvier di bisub Serigne Mor Seck Ridial bi mu amee woon ngërëm ci Serigne Touba waaye itam di bisub Serigne Cheikh Fental Mouride Saare ñu dugal ko ci biir bis bi di ko màggal guddi gi nag ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ba indi sikri saalihiina tanzilu rahma
rafet nañ jot ne kon guddi gi yërmande suñu borom dana fi wàcc ndax bëccëg boo xam ne dañoo yendoo jàng alxuraan téere suñu borom bi ni ko suñu jëwriñ maam góor waxee léegi mu dëppoog nag 28 cay kaamil kon mel na ni mbir mi am na saayir waaye am na baatin ndax téere yàlla boobu suñu borom da ko wàcce ci ki gën ci bindéef yi muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy alquranul karim gën lépp luy wàcc ci kaw suuf kon téere boobu nag bu fekkee ne dañ koy yendoo jàng ak xasida ak salaatu ala nabi di ci màggalal sunu maam Rijaalullah ak sunu sëriñ sunu jàmbaar sëriñ Cheikh Fental Mody Sadiq kon bis la boo xam ne rafet na ci njortu ne yërmande suñu borom a ngi fi wàcc kon yàlla na sotti ko ci mbooleem mbindeef yëpp ndax suñu borom mu yónnee yonent bi dana ko inna arsalnaaka ila rahmatan lil alamin da ko yónni ngir mu nekk yërmande mbindeef yëpp waaye ci biir loolu nekk gi mu nekk moom yonent bi di yërmande mbindeef suñu borom it da ko yabalaat ci ak matam ak jikkoom ngir mu wone yoon wi nii jaar mën a am ngërëmul yàlla sunu borom waaye ki nga xam ne tam moom la ñuy màggalal di Serigne Mor Seck Ridial li ko may bis bu màgg bii mu amee ngërëm ci Serigne Touba ñu di ko màggal noonu yi nga xam ne jëruñum Serigne Touba defoon na ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël léppam jox ko wax ni loo dahraniyaat yi wa xilmi wa xidmati wa ruuxi wa jismaani wa kulli bila subli yéeneem xam-xamam yëppam daf ko jëmoon rek ci kenn ki yàlla yónni mu yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam di ko sunu borom tegtalee tam pëstéef rek moo ko may turam boobu di Xaadimu Rasuul kon Serigne Ridial it dafa xam li koy may tur boobu di Ridial ci Serigne Touba ndax Serigne Touba dafa wax ne afistuma sina ani defatiri fala takun an xidmati bi fatiri ginnaaw moom Serigne bi def na ci moom mu xam ne da ko ñuy xam ndax nekkut ci ay feggu kon ku bëgg a jariñ ci Serigne bi moom mooy pas-pas ak pastéef innal fawaida fil aqaidi kon Serigne Mor Seck Ridial turam woowu tax ba muy dem Mor Seck rek la tudd waaye li ko may turu màgg woowu di Rijaalullah dafa jaayanteeg Serigne Touba ci Darou Manane ci 1903 ndax booba 1902 bi ngi jeex kon ànd na ak Serigne Touba di ko liggéeyal 1903 ba 1927 ñaar fukki at ak juróom mu sëtteek ak laxasaayam ndax bis boobu mu amee ngërëm daaraam jii di ndogal da ko sanc ci 1926 di fi bay ay tool di ko jébbal Serigne Touba lépp lu mu am jët na ko Serigne Touba wax nañ ne am na ci addi joo xam ne ab oto la sëf ba mu fees ak bagage yi yónnee ko njaareem waaye loolu yëmu ca daa jóg ca njël yenu mbëpp ak dinaaram am na ay dongo yuñ ko yónni waaye dafa takk loo saayam jóg topp guddi gi dox yóbbu ko njaareem yëpp ko Serigne Touba moo tax ma wax ne ma wax la xar baax yi Cheikh Ridial ya nga xam ne Mor Seck rey idaaya foog na otaa ko safóor ak la mu attan def ca essence muy firfiri ni am tan def ca sëriñ ma daaw rek bagaasam yóbbu ko njaareem jox Xaadim suba sa teel mu foofu mbëpp gënaaram doxok tànkam ndogal ba njaareem yëg Serigne Touba kon ñu xam ne ki ñu am turam woowu di Ridial bu ne rajulun benn waay rek lay firi ci arab waaye saa bu suñu borom waxee minal mu'minina rijaalun lam tey teg day rëy lool ndax jëf de day jëfu mbooloo war koo jëf kenn jëf ko ci Serigne Ridial loolu la def ci kër Serigne Touba ba am turam wu rëy woowu di Ridial kon ànd naag Serigne Touba di ko liggéeyal ñaar fukki at ak juróom kon loolu rek doyoon naa yem waaye ba mu noppee gis Serigne Touba ndax Serigne Touba leetar bi ñu ko mujj a bind fukki fan ak juróom ñaar ci aw tam xarit la ko bind di ko wutloo ca leetar boobee ñaar fukki gàtt ak juróom ñett
ñaar fukki saako ceeb ak juróom-ñett ñaar fukki xandi diw ak juróom-ñett gise wala ak moom leetar boobee ba mu ko wanee Cheikh Mahamadul Moustapha daf na ko yow de sëriñ bi dafa la doon njaay mbootum alxuraan demal nga wut ko ca bu ci yam loo ca mën a dolli nga dolli ko ca ndax magasin bi de fees na dell waaye tamit mu ci kenn maa ki juddu démb ñoo ci yam kon Pastef rek moo ci maye dara loolee sëñ bi daal dem wut ko na ko sëñ Modou Moustapha digale ñëw yët ko ànd na sëñ Modou Moustapha moomu itam diiru fukki at ak juróom-ñett di ko liggéeyal mu sa tekki ak laxasaayam 1928 la sanc Kër Rijaal nekk fa ak ndogal di ko baagante bi sëñ Modou Moustapha demee di sanc Taïf ci 1939 Serigne Diall àndoon na doon te jëwriñu liggéey bi nga xam ne Serigne Diall fukki dongaam la yebal ñu mat sëkk jox ko sax Mamadou Moustapha muy daara moo tax mu wax ne keroog ba muy toj bay laaja la wàcce lu mat fukki góor yàlla jëbbal ko Cheikh Modou Moustapha muy góor ñooñee la àndaloon nekk jëwriñu liggéey ba bañ ko tojee ba ca déwén sa di 1940 la jàll doo ko dem sanc ab dëkkam bu ñuy wax Gerle Seck mu dem ba weesu taltal fekk fa ab àll fekk fa ab gott dal di fay dal dàq na mboolem gaynde yaag ñëloor ya dàq na maam àll yaag bukkeem ya nooyal na fépp ba luy garab mu àlli kéwal ya fiix na rab yaa ngay wàlli jaaraama taala yaa di gaynde Bamba yaa bari bayre yaa jiwoo Seex Bamba seexal na Abdoulahi Jeng moom daaru mbooloo ma dëgmal ko wallaahi moo taaru kon weesu na moom martaba mbay seexal ay góor yàlla moom Serigne Diall an liggéey boobee fukki tooli àll ba bay na ko ca Gerle Seck jëbbal ko sëñ Modou Moustapha kër yi loola doy naa yem waaye yëmul te loola sëñ Modou Moustapha wàcce 1945 dafa dellu laxasaay ànd ak doomam Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma juróomi at kon 1950 la Serigne Diall wàcce ab liggéey kon moom ak dundam lépp daf ko jeexal ci liggéeyal Serigne Touba ak njabootu Serigne Touba liggéey boobu bokk na ci bi ñu ko mujjee liggéey moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma am pepp mu ko sas Serigne Diall jënd na pepp moom ba mu des njëgu barigo mu wër gisu ko jaay mu jël Serigne Cheikh Fatim bokk ci njabootam motale ko dugub joojee dem yit ko Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma kon loolu day wane ñambaaru Serigne Diall ak ñeme gum ñeme addiyee ci kër Serigne Touba lam ca dolli nag bi ko Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma ne ko damaa bëggoon de nga toog sama wet ndax da xam naa ne mag nga yow di ma xelal ak di ma jàngalal mbooloo bi ak taalibe bi daf ne bërët dukk dox ay jéego dikk ne ko su ma gisoon ku ma la wekkeel tey ci ko suuf de nga ñàkk ma ndax yéen liñ diggee gi yéen ci ak taalibe bi mënuñ ci dara ci yéen li ngeen ñu dig ci cëriñ man ngeen ko sama wax ji nag bala ñu ko woon a xam damay faatu ci biiru xur ba yàgg fa lool kenn fekk ma fa tan may njëkk a ñëw wala sax way génn sama yaram maa ngi ñaan sama borom buñ ko fekk dara nañ fekk lépp ràpp ci liggéeyal Serigne Touba ak njabootam foofu la Serigne Diall nekkoon kon kooku nag bu ne mooy waajur Serigne Cheikh Fatal Mouride Sadikh ku gaynde jur doo doon bukki gaynde rek ngay mën a doon ku gaynde jur doxoonu gaynde rek ngay mën a dox kon jàmbaar jooju nag di Serigne Mor Seck Ridial turam woowu lii ko may ci kër Serigne Touba kon te di nelaw mayu ko woon kon ku topp ku mel nii da ngaa war di jóg di daw bul toog bul geestu sàkkaay te dëblal kon képp ku ne Ridial nga diw Ridial la Ridial aw dakkantal la waaye jëf moo koy tax a doon ndax maam Serigne Fall Baawul mu dina dafa wax ne alxuraan day baqara ba naasi ay wax képp la la cay tax suñu borom takkal sa garaat mooy jëf joo koy jëfe alxuraan wax la boo ko jëfee baax na soo ko jëfut moom moo téere boo takkayam kon alxuraan dañ koy jëfe Serigne Diall nag li mu am ci lépp ci Serigne Touba jëfu ko may Serigne Touba mas na koy jàngal ak taalibe bu ne ak taalibe bu réeree kër Serigne Touba kër Serigne Mor Seck Ridial lañ koy jeexe loolu Serigne Touba ko jàngal Serigne Touba daf ko woo ne ko Mor Seck jël sama ñaari dàlli karbat yii Serigne Diall daal di bërëb jël ko deful ko Serigne bi digalee mu ne ko Mor Seck roofal benn bi ci njël néeg bi mu roof ko mu ne ko bokkal benn dàll bi mu bokk ko Serigne mu ne ko yóotul ak loxo bi nga bokkiwut mu yóotu dàll wi jotu ko mu ne ko yóotul ak loxo bi nga bokke bi mu yëkkatee loxoom dàll wi rot fi suuf
Sëriñ Tuubaa ne ko Mor Seck mangoog lépp lu moo bàyyi booleel ma wadd bàyyi lak loolu Sëriñ Tuubaa de su ko boolee dara kon Sëriñ Rijaal li mu am dafa ne woon dan na Sëriñ Tuubaa ba am li mu am ñàkk julli géeg ñàkk woor it ñu xam li ko may Sëriñ Tuubaa li ko may Sëriñ Rijaal du tëdd yi nelaw ndax am na aaya buy tegtal ne sunu Boroom dafa wax ne al adlukum ala tijaratin tunjikum min asabin alimin tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahidu fi sabilillah sunu Boroom dafa wax ne dinaa leen tegtal njaay moo xam ne dana leen musal ci mbugalam sawara ëllëg njaay mi mooy lan mooy jaayante joxe sa alal ci yoonu yàlla ak sa bakkan loolu saaba yi jaayantoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sunu Boroom ne jënd naa seen jaayante gi àjjana inna laa istara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna la wax dañoo jaay seenu ngireel jënd ko àjjana la kon loolu day wane ne kon lépp lu waay di wut ci bëgg ko am da nga koy jënd ndax dañ ne ku ñaan ñàkk waaye bu jëndee am kon Sëriñ Rijaal li mu am ci Sëriñ Tuubaa lépp daf koo jaayante jënd ko ba mu jar moo tax ñu déggeel ko ñàkk a julli ak ñàkk a woor ndax liggéey bi mu saxoo di ko liggéey guddeeg bëccëg ci kër Sëriñ Tuubaa mag ñi nag ne ko Mor Seck mii day du julli doo woor Sëriñ Tuubaa woore ko ba mu ñëw ne ko sa baay yi de neen doo julli doo woor jël satala gi ak der bi doomi soxna nga day jàpp ko julli Sëriñ Rijaal jël der bi ak satala gi wan ko gannaaw ndox jéego yi gàtt sëriñ bi woole ko mu ñëw ne ko ndaw nga te dañ nga ak réer fer nga ejji kon lii nga def ana loo ci jublu ba doo julli doo woor mu ne ko damaa xool fii jant bi fenk ak fi muy sowe li fiy jotaayu toog julli siidi naa ko sama yaram bi ma bëggoon a far nekk ca naajoo di la ko liggéey mu ne ko ak sa Mor Seck ak ku dégg woon ni yow woote bu lay fàttaloo sa bopp fàttaloo say bokk sa morom du la ko woo sa borom rek a koy woo Mor Seck gënal ci kër gi dem ci naaj bi te loo fa liggéey indi yët ma man jagar ju ma lekk sa weexal wax sa jàngoro mu wér kon Sëriñ Tuubaa moo lekk ak weexalam moo tax julli wul wóor na julli wul wóor na buñ ko waxee ci ab Baay Faal tëdd yi ne la wi taxut kon ñu ne Baay Faal laa Baay Faal li tax sa diggante julli ak woor la nga ko war a xam mooy liggéey di ko joxe ci yoonu yàlla kon jàmbaar jii nga xam ne nag moo ñu tee julli moo ñu tee woor fii la jaar ci Sëriñ Tuubaa ba mu tekkal ko garaatam bu rëy bii di Rijaalullah kon dañuy doy yem taxaw foofu ci wan ne daraja yi Sëriñ Mor Seck Rijaal ak maqaama mi ko yàlla jox ak cëram nee na ëllëg yawmal xiyaam lañ koy xam waaye dis ko xam fii moom garaatu Rijaal la ëllëg lañ koy xam ndax nee na am na maqaam moo xam ne bu jàkkaarloog sa raw jaxi mu fay kon boobu garaat ndawul waaye doomam ji nag ñu bëgg a indi fàttaliku ko muy Serigne Cheikh Fental Mourid Sadikh turam woowu ñu koy dàkkantal niñ waajuram demoon ci Sëriñ Tuubaa tudd Mor Seck jëf ba jële fa Rijaalullah waaye moom itam daa jëf ci kër Sëriñ Tuubaa ba jële fa garaatum Mourid Sadikh nag bari na kuñ koy wax te doonoo ko ndax Sëriñ Tuubaa dafa ne sifaatu saadiqil muridi bi iqtisaar arbaxatun nasamtawa xaw faxtiraar as-sidqu fi mahabbati seexi abad suma am saali abi ay si warat wa tarkul ixtiraati mutlaqan walaw bi baatni àllay fi ma qadraw wa ma salabu ixtiyaari lis ni sanni bi ankaari fa kullu man jamaa asi sibat minal muridina fay jugu sibat kon Mourid Sadikh Sëriñ Cheikh Fental dafa jëf tur wi moo tax mu doon ko dafa jaayante képp ku fi nekk di xalifa Sëriñ Tuubaa tàmbalee ci Sëriñ Abdoulaye Sëriñ Cheikh Fental kan mooy waajuram Sëriñ Rijaal kan mooy waajuram bu jigéen soxna maam Jéelay foofu it doy naa yem waajuram maam Jee moomu xam nañ ko waaye li ñu ci jublu rek wane ne Sëriñ Rijaal gaynde la kon du jublu dul gaynde ni moom Sëriñ Cheikh Fental mii nag dafa jëf-jëf yoo xam ne moo tax mu am garaatu Mourid Sadikh Sëriñ Abdoulaye la njëkk a jaayanteel ci njabootu Sëriñ Tuubaa waaye lu jiitu loolu li ñuy wax topp ki nga war a topp mooy maye ngërëm waaye moom dafa topp ay magam toppin wu rafet tàmbalee ci Sëriñ Amdi Seck Rijaal topp ga nga ko toppoon def ko léppam di ko guddil di ko bëjëgal di ko sekaral wàcc boppam woyof toy ci Sëriñ Cheikh Fental lañ ko mën a gis di ko wax
li Sëriñ Tuubaa wax ne yarawna anfusahum dunal wara abadan wa annahum lam yaliqu bil karamati. am na ci nit yàlla yi ñoo xam ne seeni karama dañ koy nëbb. Sëriñ Cheikh Fental daal boo continué dañoo nëbbu boppam ba dem ca fa mu nëbb ngir ak woyefam te diis gan ci biir ak baatin moom Sëriñ Cheikh Fental. waaye jikko yi nga xam ne làmbo woon na ko muy ku tabale woon ñëpp mën nañ ko seede, ku bari woon yërmande la, ku mën a dimbale woon, ku mën a dox ak bokk te daa digle ak mbokk. loolu suñu borom da wax ne wa'budullaaha wala tusriku bi shay'an wa bil waalidayni ihsaanan wa bizil qurba wal yataama wal masaakiin. fukk yooyu mu wax benn bu ci nekk sëñ Cheikh Fental daf koo jëfe. dafa kennaloon yàlla, ndax kennal yàlla mooy fekk ku yàlla tànn ne kii nañ ko topp mu topp ko. ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam sunu borom dañu ne qul in kuntum tuhibbuna llaaha fattabi'uuni yuhbibkumu llaah. bu ngeen bëggee yàlla rek topp leen yonent bi. ginnaaw yonent bi tam Serigne Touba mooy wutaat yonent bi ci kaw suuf ñu war koo roy di ko topp. Serigne Cheikh Fental it bëgg Serigne Touba noonu la defoon njabootu Serigne Touba gépp. sëñ Abdou daal lañ njëkk a dem jaar ci sëñ Abdou Khadir ñëw ci Serigne Saliou radiyallahu anhu. ci foofu itam la amee garaatul murid sadiq. waaye jëf ji ñuy wax jaay sa ngureel di ko jënd ak taalibe moom dafa jaay boppam jaay ak njabootam ci biir Serigne Touba jël sa njaboot yëpp jébbal ko Serigne Touba. Serigne Cheikh Fental moo ko def ndax kenn ku ne xam ne doom lu jege nit ci xol la. waaye nga mën a jël sa njaboot joxe ko te yàlla tax. bu ne jàmbaar dëgg-dëgg du xeex du xuloo. Serigne Touba nee na jàmbaar dëgg du xeex du xuloo day muñ ba am leen bëgg. loolu jikkoy Serigne Cheikh Fental la woon, ku mën a muñ la woon, waaye nag ku ñemee dëgg la woon. ku muy àndal ci dëgg rek lay ànd ak yow, ndax nee dëgg moom alali buur bi la. al haqqu min rabbikum fa man saa fal yu'min wa man saa fal yakfur. ci dëgg rek lay ànd ak ku nekk. ci loolu suñu borom bi mu yónnee yonent bi nga xam ne moom la ñu royloo dafa dajale saaba yi ne alaykum bi siddiq fa inna siddiqa yahdi ilal birri wa inna al birra yahdi ilal janna. seen Cheikh Fental jotaay bu mu toog mën nay léeggan di wax ju xaw a saayire nga jàpp ne yow da ngay ree rek, waaye boo xoolee ci biir la mu lay wax lépp téere la. lim naan góom bu la léwut day umaate lam ci jublu bu ko waxee da ngay ree rek, waaye wala taqraboo sinna la sunu borom wax bul jege njaaloo. kon sëriñ bi mi ngi lay tere loo xam ne ci ay léggéen la koy wax, waaye ayab alxuraan la di la wattaloo jaxasoo góor ak jigéen lu sëriñ bi bañoon la. jaxasoo góor ak jigéen lu sëriñ bi bañoon la. ba ci dongay laxasaay yi ne ci daara ji xam nañ ci loolu ci sëriñ bi ne sëriñ bi bëggutoon jaxasoo góor ak jigéen, ndax nee na loolu kuy root fees loogoo ngay root di tuur ka nga feesal te jigéen day wàññi ak leer. saa boo bëggee sag leer wàññi ko rek jaxasoo ak jigéen. loolu sëriñ bi xamoon na ko ba daan moytuloo góor yàlla yi jaxasoo góor ak jigéen, ca loolu it tere suñu borom la. waaye bokk na ci moom ay jikkoom moom sëriñ bi aw fitam mu rëy ak njàmbaaram ak pëstéefam ci liggéeyal Serigne Touba ba tax mu tudd turam mu mag woowu di murid sadiq muy am mahabba cofeel sopp ko mu sopp sëriñ bi ba tax na moom gisul dara lu dul liggéey sëriñ bi. loo ko bëgg a naxee rek nax ko ci Serigne Touba, loo ko naxee ci sëriñ bi rek jaral na ko. loo ko naxee ci Serigne Touba moom Serigne Cheikh Fental jaral na ko, ndax xam na ne sëriñ bi moom ñi ma wul bor dafa am pay te lépp loo ko woo jëme ko ci Serigne Touba jaral na ko. waaye itam daw foyee dara loo xam ne si alal ju ko taalibe yi jox la. lépp luñ ko jox fa mu koy dugal dana ko segg segaat ko ndoo ko faa dugal, ndax nee na taalibe yi kat li ni ñàq di la ko jox waroo koo foyee, kon fa nga koy dugal war nga koo xam. ba lépp lu mu daan jënd ne du ma jënd wenn waxaale. sëriñ bi daawul jënd wenn waxaale, day waxaale bàyyi waxaale bàyyi waxaale bàyyi lépp lu mu ci jublu rek ngir maandu ko maandu ci alal yi ko taalibe yi jox. te loolu suñu borom daf ne wax ne am na ci jikko yi juróom-ñaari jikko yoo xam ne ku ko jikko woo ëllëg suñu borom dana la keral. loolu jikko yi sëñ Cheikh Fental muy maandu, muy imaamoon xaadilu fu maandu la woon. ak ndaw lu mu bañoon la ku koy topp, ndax nee na nit ki daa war a jël léppam jëme ko ci lu koy may ngërëmul yàlla. ba tax na ak ndaw daana soññee bu baax di ko wattuloo nit ki topp ak ndawam
ba ci ñi féete woon sawu jant saa bu mosaa bokk ñoom jotaay daan leen ko dénk ne leen yéen ñi féete sawu jant na ngeen moytu fóotkat yi lam ci jubloo wax rek mooy nga maandu sa diggante boo wéete ak boo wétlikoo ndax boo doonee ndaw nga taaru boo génnee ku ne gis bëgg la foofu nag boo munta maandu mën ngaa def loo bëgg te def te loolu tam suñu borom hadiis bi suñu borom wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam juróom-ñaari jikko yooyu maandu ci wéet ak soxna mooy la nañ mooy yàlla nga ne ko damaa ragal yàlla wa sabun nasaa fi ibadati lay tax muy ndaw loo xam ne day sax ci jaamu yàlla aw rajulun daaxatun imratun saata mansabin wa jamalin fa xaala inni axaafu laa jigéen nga wéet ak moom mooy la nañ mooy yàlla nga ne ko damaa ragal yàlla loolu lu sëriñ sa fental bañoon la ca daan ko tere bokk na ci ay jikkoom tabe gi ma wax léegi booy joxe da ngay joxe rek te yàlla tax booy joxe kon sa loxo ndajor bi buy joxe càmm wóor yëg na sax ndajor baa ngi joxe wa rajulun tasaddaqa bi saddaqatin fa axfaaha hatta laa ta'lamu shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu loolu liñ ci mën a seede ne sëriñ Cheikh Fental lam daan def yàlla képp tax mu daan ko def am na jëmm ji ci oto dajeeg ay jaay yàlla ci kaw yoon taxaw di leen yóbbaale sëriñ Cheikh mi daw na ba sori leen mu ne ko taxawal nekk leen ba ñoo ñëwee muy làkkante ñoom ay pël lañ di wax léggante ñoom di léggante ñoom ba nangoo yëg ci oto bi ba demee ba fa ñu jëm la muy sori sori ba nu wàccee kenn ku nekk daa yëkkati téeméeri dërëm jox la ba demee ba sori mu ne ko sëñ Cheikh li ma def de xanaa jaaxal na la mu ne ko sëñ Cheikh xanaa xamoo ne ki nga dëkkal nga defal ko njekk yaa ngi xalaat ëllëg mu fay la njekk loolu lépp lante njekk la waaye nee na def lu baax mooy dajeeg jëmm joo xam ne ba nga dajeeg moom mën ngeen dund ba xëy faatu du ngeen gisante waat loolu mooy def lu baax ndax ñii ma defal lii mën naa am mën nañoo dem ba duutuñu gisante waat loolu mooy lan tanaalul birra hattaa tunfiqu maa tuhibbuun alxuraan dañ ne booy joxe da ngay seet li nga gën a bëgg nga joxe ko te yàlla tax loolu jikkoy sëñ Cheikh Fental la woon yërmande jitam yërmande wiisuwut ci ànd ak nit muy dund mu tawat moo xam sa taalibe la moo xam sa taalibe nga jël sa oto def sa gasoil fu ne nga jàng-jangee ko fa yóbbu ko bu yàlla ñëwee coobareem yow ay def càngaay la ca war lépp yaa ngi def ñaanal ko jébbal ko boromam loolu mënut a weesu am yërmande gu mu am yërmande ci bindee fi comme buñ ne ko am yërmande la kon ñëpp dañu mën a seet ne Serigne Cheikh Fental ku bari woon yërmande la ci mbindee fi yàlla yi ndax yërmande sunu borom da wax ne wa rahmati wasi'at kulla shay'in sama yërmande yi yaat na ba da fépp waaye wasa aktubaha lillaziina yattaquun maa ngi ko jagleel ñuy ragal yàlla Serigne Cheikh Fental bu ne ku mànd la woon waaye ku ragal yàlla la woon ragal yàlla gisam kenn ku ne xam na ne mbooloo mi la yàlla booleel nga wommat leen teg leen ci yor woo xam ne si niñ ko gisee ci yow ne te ji mbooloo mi ne la sëriñ bi yow a rek waaye moom day dawul ànd ak kenn ci yow a saa bu mbooloo mi toogee lu jotaay bi kii day leen wax li nga xam ne moo ne ci moom muy dëgg day leen delloo tam ci yàlla ak ànd liggéeyal seen diwaan képp ku ne xam na ko jàpp jotaayam kon it na nga xam ne kon Serigne Cheikh Fental ay jikkoom muy ku mànd la woon ku tabale woon ku ragal yàlla la woon ku bëgg mbokk la woon ku daan dimbalee itam te yàlla tax la woon kon yii ay jikko la woo xam ne jikko yi sëriñ bi jikko woon la ca daan ko jàngale képp koo xam ne si tam ab taalibe ga wala ngay ak njabootam loolu xam nga ko ci moom waaye nag dañ ne surriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa te texidu loolu ba ko sëriñ Tuubaa di ñaan sët yoo xam ne sët yu tey la ñuy doon yoo xam ne tam dañuy xal ngirum Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko leeral kon sëriñ Cheikh Fental bu ne jógu fi kon jógu fi ndax garab soo ko daggee la fa nekkoon rek moo fay nekkaat sëriñ bi mënuñoo wax boppam ñun ñooy mën a toog xamle kan mooy sëriñ bi sëriñ bi li ñu koy xamlee mooy li mu def ci ñun ñii kenn ku ci nekk na nga xam ne da nga ne aslamtu nafsi nag ba nga ko waxee joxe sa bakkan la adduna ak alaxira ni ma ko waxee léegi ni saaba yi defoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe seen alal tàggaloog seen i mbokk ak seen i soxna gàddaay anam dem Madinatul Munawwara ngir islam taxaw loolu leen te fekk la muy métti dañ koo jaayante ànd ci ak moom kon bu nee dañoo jaayante ak sëriñ bi bu ñu nax suñu bopp nañ xool nañ war a ànd ak sëriñ bi
ñu nekk ca ndax sëriñ bi da ne istil muridu la yuridu abada xayra rida rahmani xay su xasada fii mbooloo mi ñu fi daje ñëpp seen bëgg-bëgg mooy ngërëmul yàlla. ngërëmul yàlla nag sëriñ Tuubaa dafa wax ne na baxtukum maahan ala kaddil bada lii xabla an ala ridan mu abada maa ngi leen ci yéene la ñëpp may am ngërëmul sama borom coono yi métti métti ci laa jaar doo ko am ndeel waxaat fee ne bi xadril kaddi taksibul mahali wa man talaba lahu la sahara layali kon it nan xam ne ku bëgg ca cër yi kawe ya doo bëgg nelaw yu bari te di nelaw may ëw kon nañ xam ne dañoo jaayante ànd sëriñ bi di liggéeyal sëriñ Tuubaa kon li ñu wax nañ ko fas yéene jëfe nit ki day sëñ Mudu Mustafaa al Karim da wax ne as gor bu waxagul moo moom kàddoom waaye bu xasee wax kàddoom a ko moom boo waxagul yaa moom sa kàddo waaye boo xasee ne jaayante naa la nga wax nag la koy dëggal mooy nga fas yéene nag bu nu wootee nga wuy si bu ñu laajee ngay joxe kon nañuy bindu ci daayira yi di maase àndandoo ci li sëriñ bi bëgg sëriñ bi kat fi mu ñu demee fenn rek la mooy ànd liggéeyal sëriñ Tuubaa mooy liggéey bii bu dee Daaru Sekk la bu dee koor gi la bu dee Poroxaan liggéey yëpp jëmul fenn fu ci ànd liggéey sëriñ Tuubaa sëriñ Tuubaa nag képp ku ko liggéeyal ni ma ko waxee léegi rek ba kullu man xaddama ni aw saara wa najji wax fi law saara képp ku ma liggéeyal wala nga siyaara ma yow suñu borom na nga ko musal waaye ki nga xam ne da cee sax nag na nga ko fajal aajoom kon nañ sax ci liggéeyal sëriñ bi waq di awaaji lasiina daamoo fi xidmati wa ablahum maaraamu waaye yëmute loolu nee na texe ñeel na ki nga xam ne tuubaali habdin muridin saadiqin lahu waaye bi xidma aw bi xubbi aw xadiyatin sëriñ Cheikh Fental foofu rek la nekkoon liggéeyal na sëriñ Tuubaa liggéeyal njaboot sëriñ Tuubaa ba ci sëñ Mudu Muntaxa mii mu wàcce da koo liggéeyal ba jeex ci moom dakk bàyyi ak njabootam nag ni leen yoon waa ngi nii kon xal na yoon yi ba mu leer nanu fas yéene ànd ak sëñ Moustapha te fas yéene fu mu teggee tànkam ñu teg ko fa ñu ngi taxawal foofu di jégalu baax kàddu yi sëriñ bi nag li ma santoon xam naa damay jégalu bu baax ndax damaa digal ne naa waxtaan ci sëriñ Cheikh Fental waaye nag sëriñ bi daf maa jege goo xam ne ci sama xol la ma ci bëgg wax lépp su ma toogee sama xol day fees ba du ma ko mën a wax wallaahi lancim ne su ma toogoon rek bind ab tem mën naa ci bind lu dul jeex kenn ku nekk nit ñi moom li ma waxee mën naa waat ne li ma wax ci sëriñ Cheikh Fental kenn ku nekk boo wiitee ci barab man nga ne amel naa ko bor boo xam ne mënu ma koo fay kon nag bor bi ni ñu ko koy fayee mooy fay ko ci jëmm ji wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëriñ Pape Sène Diallo wax ji am na solo lool am na njëriñ te lépp dëgg la ndax mbooleem ku fi teew tey jii te xamoon sëriñ Cheikh Fental ci moom dara amel nga ko njukkal ndax am na lu mu séq ak yow wala mu séq ko ku ci yow rek loo xam ne moom rek moo la ko mas a defal kon yàlla na yàlla dolli ko ay leer taasu ci barkeem li ñu dolli it mooy dañuy duggaat ci biir liggéey bi nga xam ne dañ koo ànd muy fédération bi sosu ci biir kër Cheikh Fental gii te sëriñ Amdi Moustapha mi jiite ko loolu it dana jox sëriñ Cheikh Samb kàddu gi ndax liggéey bi am ci biir kër gi daayira yi war koy def fédération war ci taxaw Daaru Sekk ci kanam am ci Poroxaan am ci am na ñu mel ni man daanaka defuñ ci dara te nag kenn ku ne li sëñ bii def ci ñun yëg nañ ko li sëñ bii def ngir ñu nit yëg nañ ko gis nañ ko kon nu lan lañ def ci sëñ bi kon dañ koo war a laajaat suñu bopp baax a baax liñ ci laaj bariwut connexion bi ñu dugal donc weer wu nekk ñeenti téeméer wala juróom-benn téeméer wala junne ñaar téeméer soo ko calculé at mi la lay jox fukki junne ak nangam li ñuy laaj ci kër sëñ bi bu ma dee fukki junne ca la yam bu ko dee mat sax laa wax kon nu takkuwaat góorgóorluwaat bu baax a baax xam ne nag kenn jëfalul kenn dara kenn deful kenn dara lu waay def sa bopp takkun takk nag ba teg la ci koosu bàmmeel boo sañoon jëf ju rafet ngay àndal booy dugg ca biir jëf ju rafet nag mënta weesu lenn la liggéey sëriñ Touba ci suñu waar wii ñu am muy kër sëñ Mor Seck Rijaal ci sëriñ Cheikh Fental mu di saadiq sëñ am di mi nekk suñu jëwriñ kon sëriñ Cheikh Samb ñëwal nga soññe leeral liggéey bi ne ci biir kër gi kenn ku ne xam te lay sa wàll nag te fas koo jëf insha allahu taala maam Cheikh bismillah Rijal TV, Rijal TV, Rijal TV. La ilaha illallah ya Rab.
La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah. Abonnez-vous sur Ridial TV. Ridial TV, c'est une vie tasaare ak di yaatal lu baax.